بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di gannaaw ban sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir sunu borom kàttanal ko mu gën fi yàgg lool te gën a wér ba bépp naal bu mu naal jëmale ko diine l'islam ngir jëmale ko ci réewum Sénégal ngir jëmale ko ci yoonu murid suñu borom sottal ko ba mu naal yeneen di ko ndokkeelit ci weer wii nga xam ni mooy weeru gàmm weeru sang-sang yi weer bii nga xam ni mooy ci lanu amalee ki nga xam ni moonu musal muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci ndokkeel mbokki taalibe yëpp di ñaan suñu borom mu musal nu ci coronavirus bi leen wax nag Talibé TV moo doxantuwaat fii tey ba ci njaareem fi nga xam ni moo taxoon sëriñ bi bindoon rabbul masiri la Jurbel la daal assasine law ayyano sirra fi seyri ma raamu fi nga xam ni tey boo waxee njaareem sa xel ñëpp day dem ci yoonu murit boo waxee gàmm sa xel day dem ci njaareem ngir it gàmm gi tey nga xam ni fii la Talibé TV doxoon mooy gàmm gi nga xam ni maam Baba moo ko daan def maam Baba nga xam ni Cheikhu Sëriñ Tuubaa la woon moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni baabakat yomal xiyam lu ma fa yàlla séddee danañ ko bokk moom nag nettali na ni gàmm bu la laajee ban gàmm la sëriñ bi mës a teg tànkam neel gàmm gii nga xam ne mooy gàmm maam Baba gàmm gi nag fi la Talibé TV doxantu ak Cuun Bëgg Bamba ñëw ngir dégtal leen ni gàmm gi di doxee ak li fi xew kon Cheikh dañuy ànd ci biir rek ñu xool gàmm gi nu muy demee. yooyu nag ci lañ jëlaat benn boo xam ne niñ ko defee woon daaw te mooy wax ci ay teggin tey dañoo bëgg a ñëw wax ci lan mooy kilifteef li taxoon yàlla yónni yónnent bi jamono bu nekk daan yónni ay yónnent te ku ne xam na ni yónnent yooyu suñu borom doon yónni dara taxul mu yónni leen lu dul li yuxrija naas min az-zulumaati ila nuur génn nit ñi ci aada ak lëndëm ak topp sa bakkan jëme leen ci li neex yàlla ak li tax yàlla indi leen ci kaw suuf kon mu mel ni suñu teewee ci yu mel nii lu ñu sañce ak lu xéewal yi bari nan fexe ba dégg message bi nga xam ni bu fi yonent bi teewoon it moom dong la leen jox yi ci des muy jàng ay jàng yooyu day accompagner guddi gi waaye guddi gi li ci ëpp solo mooy fexe ba ki nga seesi mu jox la benn lettre boo xam ni soo demee di nga ko jëfandikoo ba at mi dellusiwaat lettre boobu nag tey dañ koy jëmale ci kilifteef nag mën naa nekk mag mën naa nekk ndaw waaye ba li ma ciy dugg ci tënk ndax xëy na day xaw a gudd damay def na ma baaxoo woon tey ñaan nag ñi doon joxe ngir jàng yu neex nan joxe lii ndigal la ma bëgg képp koo xamante nii yaa ngi ci teew ci baas bi di dégg samay kàddu bu duma laal nag weccet moom duma ko laal na ma ku nekk fekk fii jox ma téeméeri dërëm wala lu ko ëpp ñu jox ko suñu xalifa bii nga xam ni moo fii Sëñ Tuubaa tey si jataay bi moom laa ko doon laajal at mu jot mën naa bañ a jaar ci man sax jox leen ko Cheikh Ndiaye Bara waaw ñu jox ko ndax addiya yi ñuy jox borom jàngkat yi dañ koo joxe ci xol bu sedd waaye bi ñuy jox suñu kilifa nag loolu teewaayu yonent bi lay teewee ci tànt bi maa ngi ñaan kenn ku nekk mu fekk ma fii jarul ngeen déplacé wu am na ñuy laaj addiya yi su ko defee kon li taxoon yàlla yónni yonent bi mooy bëggoon àdduna am kilifteef kilifa nin koy wormaale mooy fexe ba cër bi ko yàlla jox nga daal ko koy jox te mooy mag gim la mag moo tax Serigne Touba waxoon nii ak cër bu booy joxe bu ne na nga ko jox kala mag mooy kala mat kilifa wala wa abdan habashiyan donte dafa dëkk Éthiopie jamono boobu Éthiopie dama bokkoon ci réew yi gën a pauvre ci Afrique rawatina ci àdduna nga xam ni boo ca gisee nit lekk ak lu mu mën di mel da nga koy xeeb ndax seenu ñàkk ak seenu doyadi ak seenu suufe ci ni nga xamante ni noonu la doomu aadama yi di xoolee sëriñ bi ni donte ab jaam moo jóge woon Éthiopie ñëw ba nga gis ko yow bu la xasee mag rek na nga ko jox cërub kilifa te mooy wormaal ko kon
kilifteef googu nga xam ni ci la yàlla yónnee woon yonent bi tax mu mujjee ñëw tey kilifa yi ñëpp li taxoon mooy suñu borom day wane ni kilifa mën naa ñàkk mag waaye mën naa mag kilifa mooy kuñ jox ay responsabilité ngir mu jiite aw nit kooku mën naa mag mën naa ñàkk mag kon bi nga xamee ni suñu borom subhanahu wa taala yónni na yonent bi daf koo dindi ñaari kilifaam yi nga xam ni mënoon nañ koo gàllankoor te li taxoon ñu koy gàllankoor du lenn lu dul bañ lu metti seen doom moo tax mu teel fee jëlee waaye juróom bu góor juróom benni at mu jële fi waaye juróom bu jigéen juróom ñetti at mu jële fi maamam fukki at ak ñaar mu daal di fay jëlee ka nga xamante ni moom moo ko yar nga xam ni léegi deseetul kenn ku ko wër lu dul soxna si nga xamante ni moom la yor ci à l'âge de 25 ans li waraloon loolu nag mooy suñu borom da koo bëggoon jox responsabilité kon gis nga à l'âge de 25 ans fekk na mu ñàkk lépp lu mu amoon ci kaw suuf moo tax lu dal waaye lu ne te muy ab jullit na jàpp ni daloon na ab yonentam mu muñ ko ndax bu dee doom ay doomam yëpp ñaar doo nga ci sëy yi wala boog ñoo ci am ay doom ñette ci sëy yi ñaara ci am ay doom sët yi ngeen di dégg yëpp ci ñaar ñooñu leen sétoo kenn ki moo tasaaroo ba yegg suñ jamono tey ji muy Fatimatu bintu Rasul kon responsabilité bi yàlla joxoon yonent bi mooy xamal ko ni dama laa bëgg a jox kilifteef goo xam ni il faut que ma jële fi li la wër ba nga xam responsabilité bi nar a tegal seen loxo moo tax mu ni ko woon wa amruhum suura baynahum na nga fexe ba mbir mooy duggati bu ne nga waxtaan ca ak ña nga ko seqal kon gis nga joxoñ na ko lan mooy taxawaayu kilifteef kon kilifteef nekkul ni day mag rek tax mu nekk kilifa déedéet day fekk li mu seq ak ñi ngi ko seqal mu sàmmal leen li yàlla teg ci loxoom ba ñi ànd ak ñoom seq ko yépp ñu daal di koy mën a jël teg ko ci yoon bu jub bi ci des suñu borom subhanahu wa taala dafa tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon ci alquran yoo xam ne ci baatu Muhammad bi la aw benn bi day wax ci mbirum dee ni nga xamee ni ñun suñu ñàkkee kenn nim ñuy mettee ak nim ñuy wéetale yàlla da ko informé woon saxaaba yi ni leen yonent bi si yëm boppam jàpp leen ni mbindeef mi ko yàlla def yàgg-yàgg dana fi jóge boobu mooy baatu Muhammad bi njëkk a wàcc wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in mata aw in xalat balaaya ja jeex yonent bi ab yonent kese la kéemaan bu mu leen mën a wan jàpp leen dana fi jóge boobu la njëkk a tudd ab turam jaar ci beneen bi mu ni muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil balaa ja jeex kon ni ko suñu borom tuddee day wane ni am na ñaari mbir yu tax mu yónni ko benn bi mooy fàttali leen dee ba mu leer leen lu mu yàgg-yàgg dana fi jóge bi ci des mooy teg leen ci yoonu jub ba yéen julli ñi ngeen nekk benn moo tax bi ko yàlla yónnee responsabilité bi mu ko njëkk a jox ci kilifteef mooy yërmande mooy mu am yërmande googu nag moo ko juraloon kersa ba mësul lor doomu aadama bokk na ci liy wane ni mësul lor doomu aadama ku ne xam na ni saxaaba yi ñoom ñëpp amu ci kenn ku nekkoon ab jullit lu jiitu yàlla di yónni yonent bi ñoom ñëpp ñu ngi woon ci yeneen diine waaye diine yooyu ñu nekkoon responsabilité yonent bi ci ak kilifteef moo tax ñu bàyyi ñoom lan nekkoon ñëw fekk si ko ndax lan dafa jëflante ñoom ñett mooy jariñ leen bàyyi leen yàlla def wax leen li leen di xaar ëllëg yamal xiyaam te loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ko fii mag ñi defoon na fii ñetti tomb ni leen li ma war sama diggante ak yéen def naa ko yéen li leen war sama diggante seen diggante ak man def ngeen ko waaye fexe leen ba def li leen war seen diggante ak seen borom li war jàmm bi digganteem ak borom mooy lan mooy wa maa xalaqtul jinna wal ins
illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wala uridu anhum an yut'imun inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. yàlla dafa wax mbindeef yi ni leen li tax ma yónni leen mooy ngeen jaamuma ci kaw suuf. jaamu ji nag lam ca teg mooy bëgguma ngeen ni sàkku wërsëg tax ngeen ni am ma jotu jaamu yàlla, bëgguma ngeen ni wuti li ngeen lekk tax nga ni am ma jotu jaamu yàlla, ndax yàlla mi leen bind indi leen ci kaw suuf moo sàkk ñam bi ngeen di lekk. kon gis nga kon day tekk ni kon nit ki amul benn lu mu mën a jàpp ci kaw suuf lu ko teree jaamu yàlla. amul leen lu mën a jàpp ci kaw suuf lu ko teree jaamu yàlla. moo tax bi ko yàlla yónnee ba Abubakar Siddiq ñëw ànd ak moom dégg daawa bi, fekk na moom ñoo ànd bi ñuy nekk tout tànk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mission bii ma suñu borom yónni dama bëgg nga jàppale ma ci. mu ni ko nan laa la ci jàppale, mu ni fexe ba ñiñ jàpp jaam ñëpp koo ci mën a jënd nga jënd ko indi ko fii. moo tax Abubakar Siddiq ci saase wër na ci Màkka jënd lu tolloog fukki jaam ñooñu ñoo njëkk a dugg ci lislaam bu weesoo Xadija mi nga xam ni mooy soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te ñooñu la taxoon ñu dugg ci lislaam du lenn lu dul ak jéggal gu Abubakar Siddiq def ci ñoom, mooy da leen a jënd ba noppi goreel leen bàyyi leen ñu dem. ni nga xamee léeg-léeg nga gis ku tàqali ko sagoom nga bëgg koo dàq ci ab jotaay, wala nga bëgg koo tuutal, wala nga jàpp ni am na dara loo ko gënee tax nga koy génne. loolee taxoon nag Abubakar Siddiq bi mu jëndee jaam yooyu ba noppi woowu leen ci lislaam, parce que loolu du mission am. waaye da leen a goreel ñoom ñëpp, da leen a goreel bàyyi leen. kenn ku nekk ci ñoom ni ko waa yow lan moo tax nga jëf ji, mu ni leen jëf ji li tax ma def ko mooy dama bëgg ngeen moom seen bopp ba ngeen xam ni doomu aadama war ta nekk jaamu kenn ku dul yàlla mi ko bind. ca la leen expliqué nag yonent bi nga xam ni yàlla yónni na ko ngir mu wan a woo mbindeef yi, jële leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer. loolu yóbbe woon na Serigne Touba fii ci Buqatul Mubaaraka bii bi muy rëdd armeel yi laataa muy teg tànkam benn mandikat la njëkk a romb fële mu daal di jël ab dërëm jox ko àddiya. sëriñ bi ni ko sa dërëm bii muccal na la àdduna ak allaaxira, sa dërëm bii muccal na la àdduna ak allaaxira. loolu nag li ko waral mooy l'islam day fekk ku bon mu defar ko, waaye l'islam soxlawul ñu baax kese, ndax koo fi gis rek am na fu mu awoon. kon nit ki ci jotaay bu mu war a defee rek kenn du ko fa yàqale. moo tax keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee ci jàkka ji di waxtaan, benn waay dafa ñëw taxaw ci miiru jàkka ji di tuur ndox. Seydina Omar daal di jug ŋàbb aw yetam jubali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko laa taqta'hu yaa Omar, bul ko dog mukk, bàyyi ko ba mu àggal. ba mu tuuree ndox ba àggal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jël leen fa mu doon tuuree ndox ngeen def fa ndox mu ëpp ndox moom fa tuur, maanaam ndox moo xamante ni ndox mu laab la. ban fa defee ndox ba noppi, Yonent bi ni leen est-ce que xam ngeen lu tax ma sant leen loolu? ñu ni ko déedéet. muy dama bëgg ngeen wan ko ak njéggal ba mu xam ni diine ji diiney jéggal la. gannaaw bi nag la woo waa ji wax ko ni ko fii néegu jaamukaayu yàlla kenn du fi tuur ndox, su ëllëgee bu la jotatee na nga ko defee barab sàngam ak barab sàngam ak barab sàngam. kooku ci saase la tuub daal dugg ci lislaam. am na ku ñuy wax si ñun ñëpp xam nañ ko, wala boog ñi ko xamul bariwut. kooku moo reyoon ki gënoon a jàmbaare ci lislaam, te xoolal mujj naa tuub ba rey ki gën a bon ci noonu lislaam yi, te mooy Hind. moo reyoon Seydina Hamza, te mooy bàyyi yonent bi, ki nga xam ni moo taxoon jullit ñi xare woon Badar ba am ca ndam. Hamza moomu wax si moo ko rey. sa wax si moomu ba mu koy rey, Hind moo ko yabal ni ko fexeel ba reyal ma wax si, indil ma ko fii, indil ma ab xolam. keroog ba mu ko reyee ba noppi daal xar dënn ba génne xol bi yam jox ko Hind. ba mu ko joxee Hind daal di muucu deret ja daal di xaqataay ca kaw. waaye xoolal ci loolu mu def ci dënnu bàyyi yonent bi, ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni kii day deret ji mu muuc ci Hamza moo tax yàlla jégal ko ëllëg yawmal xiyaam, ndax deret ji mu muuc ci moom deret jooju du tàbbi safara. waaye xoolal moom Hind moomu mujj naa tax dugg ci lislaam, te moo reyloo woon ki gën a jàmbaare ci diine ji. waaye wax si ma ko rey mujj naa dugg ci lislaam. kon
l'islam suñ ko waxee mooy diine ji responsabilité bi ci njëkk mooy jéggal moo tax bi yàlla yonent bi dañu ko inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman li tax yàlla ubbi l'islam ba amul frontière yàlla dafa bëgg a jéggal adduna bi yëpp moo tax booleem diine boo dem diine yooyu am nañ règlement yoo xam ne sañ ñu koo jéggi am na ñoo xam ni mënuñu leen a woo waaye l'islam rek ngay fekk mu boole ku baax ak ku bon ci benn jotaay l'islam rek ngay fekk mu mën a dëkk ak ab yéeféer ci benn kër ñuy añ di reer di ndékki te duñ jote dara ku nekk bu ca jaamu yàlla jotee nga dem def ko te du yàqal sa morom dara loolu beneen diine bu dul l'islam nanguwu ko kon message bi nga xam ni moom la ñu war a jëlee ci jotaay bii nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu daje fi message ba ca njëkk mooy jéggale message ñaareel bi jéggale nag kilifa moo koy def kilifa wax naa sànq mën naa mag mën naa ñàkk mag waaye kilifa mooy ku xam li ko yàlla sant moo tax suñu borom benn yoon la ko tudd ci alxuraan ndax dafa jafe moo tax mu ni allahu waliyul lazina amanu yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nur wallazina kafaru awliyaahum at-taaxut yuxrijunahum min an-nur ila az-zulumat li tax yàlla nekk kilifay jullit ñi mooy ab jullit bu xasee dugg ci lislaam lu baax rek lay sañ a xencu dootul xencu lu bon moo tax yàlla ni képp ku ma nekk sa kilifa dama lay génne ci aada ak bon yóbbu la ci ak leer guy tax am mucc ëllëg yawmal xiyaam waaye keneen ku yàlla nekku sa kilifa taaxut mooy sa kilifa taaxut mooy li nga gën a bëgg mooy sa yàlla afa man ittaxasa ilaahu hawaahu la nga gën a bëgg rek mooy yàlla ci yow kenn ku nekk ci ñun am na loo xam ni bu julli jotoon tey jii wala weneen jaamu yàlla jot mu bàyyi fi jaamu yàlla googu dem defi loolu nga xamante ni moo nekk ci ab xolam lépp loo jàpp ci sa xol gën koo bëgg ci li la yàlla sant jàpp ni loolu taaxut la ci yow taaxut mooy jaamu leneen lu dul yàlla moo tax suñu borom ni ñii nga xam ni ñoo alku mooy ñi jàpp seen bakkan def ko muy seen yàlla ñi jàpp seen bakkan def ko muy seen yàlla mooy ñi nga xam ni lépp lu ànd ak bànneex lu neex ci seen xol rek ñu analyser ko ni li yenn na maanaa dëxañ ko ci diine ji kon ni mu xewee ci jamono bii bi ci des nag te mooy fi may daanelee mooy kilifa jullit nan la war a mel kilifa jullit nan la war a mel wax naa sànq ni kilifa mën naa mag mën naa ñàkk mag mën naa nekk ci lislaam mën naa ñàkk nekk ci lislaam waaye bu ñu xasee wax kilifa rek mooy koo xamante ni lislaam ci jëm boppam togg na ko ay jëf mooy mukallaf ci saase kon lii tax nit ki mu nekk kilifa mooy mu xam li yàlla santaane mu cay dox xam li mu aaye mu koy bàyyi te di ko aayeloo képp ku mu yilif moo tax daaw bi ñu teewee fii bi ñuy leeral jawharu nafis ak bi ñuy leeral nahju xadaayil xaaj waxoon nañ te ni sëriñ bi ni kenn amul sañ-sañu digle ak aaye lu dul ba dangaa xam la nga war a digle ak la nga war a aaye xam la nga war a digle ak la nga war a aaye mooy tax a nekk kilifa waaye kilifa moom nekkul ni yaa mag rek tax nga nekk kilifa lay tax a nekk kilifa mooy xam li nga war a digle te muy lu baax xam li nga war a aaye lépp loo xam ni loo seq ak nit la ci wàllu àdduna nag donte sa sët la wala ab liir buy soog a judd bu mënee wax mbir moom bala nga koo song na nga ko waxtaan ak ñoom moo tax keroog ci sulhatul Xudaybiya bi yonent bi waxee saxaaba yi watu leen ñoom ñëpp ñu bañ dañ ne yonent bi daal mënuñoo watuloo ba noppi te moom nangu wut a watu ku ñuy wax soxnaan soosu nga xam ni mooy Umu Jamila moo ko woo ba mu ñëw daan ni ko yow de ñii yow rek leen bëgg yow rek leen gëm waaye am na idée yoo xam ni soo koy joxee bu yàggee dañ lay weddi ndax dañuy dem ba sës mu ni ko léegi ñëwal ci néeg bi ma wat la soo watoo booy génn ñoom bu léegi di la roy xam nga ab taalibe moom sëriñam dong la gëm waaye xoolal dañoo dugg ci néeg bi mu wat ko ba noppi yonent bi génn ak kaala gi rek ñoom ñëpp ñu gis ko kenn ku nekk naan sa morom wat ma ñoom ñëpp ñu daal di wat te bi mu leen joxee ndigal li bañ nan waaye xoolal ci xalaat bi tax mu réussir mission boobu mi ngi ko jëlee ci soxnaam kon loolu li ma bëgg a wax mooy kilifa day diisoo mooy tax doo gaaw a juum te boo juumee kenn du la mere
heure boo diisoo moom boo juumoo kenn du la mere ndax ku lay mere day mere boo am ndax ñëpp ci àndoon waaye waxtu woo jëlee décision boo xamante ni sa décision bopp la su boobaa mën ngaa dem ba ñi nga yilif nga pousse leen ci miir bi ban sës su boobaa buñ sësee ne dañuy ëlbatiku contre la te fekk contre la te doxalin lan contre kon ñi ngi ñaan barab bii nga xam ne tey dañ fee teew ngir teewee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fexe ba njéggal googu nga xam ni bokkoon na ci li tax yàlla yónni woon ko dafa bëggoon mbindeef yi am yërmande yàlla taxul mu yónni ko l'islam sans frontière l'islam rek mooy religion bi nga xam ni foo dem ci àdduna di nga ko fa fekk tey mooy religion bi nga xam ni moo gën a maandu bokk na ci ñi nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaam yàlla du leen dugal àjjana du leen dugal safara ci barab bu neex la leen di dugal waaye du tudd àjjana du tudd safara ñu koy wax laaraaf ñooñ ña fay dugg mooy ña nga xam ni dund nañ ba faatu te dégguñu ku leen woo ci lislaam mandu googu la suñu borom am nga xam ni ñii moom dund nañ ba faatu te dégguñu ku leen woo ci lislaam yàlla ni leen du ma leen dugal safara di leen tooñ du ma leen dugal àjjana di wàccoog sama kàddu ndax damaa waxoon ni ku gëmul yàlla doo dugg àjjana kon nag yéen lislaam ak siwut ci yéen ba toq seen nopp kon su ma leen dugalee safara tooñ leen bu ma leen dugalee àjjana wax lu ma deful kon moo tax mu leen di yóbbu laxraaf moo tax boo demee ci mu la yunu sudóor sëriñ bi nii bokk na ci ñi nga xam ni laxraaf la ñuy dem muy diggante aljana ak safara mooy ña nga xam ni wooteeb lislaam ak siwut ci ñoom kon ku wooteeb lislaam yegg si ci yow te nga gëm lislaam da ngaa war a fexe ba mel ni lislaam bëgg mooy bu dee jigéen nga muuru ba jot te bañ a jàpp mbirum fanatisme naan jamono bee ko laaj wala nangam fan yi dégg ngeen soxna Macron mu ni julli ñi seen muuraay yi da koy tiital kon loolu day tekki ni ab julli daa war a muuru man loolu laa ci déggee man déggeewu ma ci ni ab tubaab buy xas lislaam waaye dama ciy déggee ni ab tubaab moo ñu gën a xam suñu diine moo ñu gën ëpp pas-pas lu tax mu ni julli ñi seen muuraay yi day tiitloo xale yi kon loolu day tekki ni ab julli dafa war di muuru ab julli daa war di muuru ba jot di def lu yiw bokk fu baax foo xam ni ku ko gis bu ko nawu sax naw diine ji mu bokk waaye diine joo xam ni diine falaa la diine joo xam ni yàlla mi la yilif ak yonent bi la yilif ak sëriñ bi la yilif booy dem ci moom da lay jaral nga abbu sër wala nga abbu musóor boo génnee ci sëriñ ba futti waat ko moo tax sëriñ Tuubaa ba muy dénk Penda Diop muy doomu nijaayam jooju da ko waxoon ni ko na nga fexe ba boo bëggee mucc ëllëg yawmal xiyaam bul ni sama jëkkër laay jaamu boo demee na nga jaamu yàlla te liggéeyee sa borom kër jigéen ñu bari nag léegi ni ni jaamoo yàlla danaan lu neex sama borom kër te góor ñi moom ku ne xam ne lu yomb dong lañ bëgg liñ bëgg mooy lu neex seen bakkan bu soxna si defee luñ bëgg ñu ànd ci bu defee loo xam ne l'islam moo ko bañ te borom kër gi moom xamul ni l'islam moo ko bañ mu mere ci ni sama soxna ci daa dëgg bopp fekk yaa ko mere ci loo xam ni l'islam sant la ko woon kon maa ngi ñaan ñu fexe ba bu ñuy jige fii ñu yóbbaale message bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk message bi nga xam ni bu fi teewoon moom la ñuy dénk message boobu moom laa leen jottali mooy ab jullit day xam fa mu bokk ak la ko ca war mu nekk ca te mooy am kilifteef ko nag dafa njëkk ci yàlla ba wàcc ci kilifteefu àdduna yi nga xam ni moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala booleel ñu ngi ñaan suñu kilifa yi yàlla na fi suñu borom yàggal te wéral leen te suturaal leen te sàmm leen aar leen bi barakati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bye.
subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah. jërë ngeen jëf. ak si leen bismillah. ak si leen bismillah. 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 waa jërëjëf. yal na yàlla ak yonent bi borom Tuubaa fay leen jiw
sunu mbokk jàngkat yi nga xamante ni ñoo ngi jóge Ndar ngir yàlla ak guddi gi ñoo ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban ak si leen ci seen kër dal leen ak jàmm yàlla na ngeen fi yàgg a teew yàgg nu fee fekk da ngeen nu fekkoon nag ci waxtaanu sëñ Mouhamed Ndiaye bu am solo bi nga xamante ni fa lillahi alhamdu wa shukru wal minnatu képp koo xam ne déglu nga ko rek taataan nga ko tey jii am nga loo xamante ni jàpp nga ko ci sa xol sëñ Mouhamed Ndiaye jërëjëf yal na yàlla yokk sa xam-xam yal na du yàgg waxtaanal te waxtaan wi am solo lool tubarkalla macha allah jërëjëf Ndiaye Bandar yal na sunu borom dolli la ay xéwal yu yaatu yàggal la ci kanamu mbooloo mi bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke ahmadul qadim gannaaw si loolu ñuy wax fi benn yóbbante rek dellu ci waat ci mbirum jàng dellu ci waat ci jàng yi waa Bandar famille yi ñoo ngi leen di nuyu kenn képp ku fi ñeew ku fi teew ku ne ci sa tur ak ci sa sant te di la tatagal di la wax bismillah di woowaat nag mbooloo mi nga xamante ni ñoo bokk ci Bandar famille kilifa yi waa Bandar famille leen nee nañu dañu bëgg ku ci nekk fa nga nekk la nga xamante ni moom la waroon doxal ci bis bii ñu motte nekk kër guddi gi def kàddu famille bi ci ndigalu Baye Jaaj mu waxtaan bi liggéey bi
salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñoo ngi ñaan képp koo xamante ne ronu nga baas bi ngir yàlla ak yonent bi borom Tuubaa ngeen may nu tuuti rek ab dégloo ñu wax fi ñun ñëpp kat nee na ndax ñun ñii ñëpp kat Sëñ Tuubaa moo ñu fi téye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ñu fi téye am ay jëwri nit nee na am ay jëwri nit ñu dox suñu diggante ak moom yu dox suñu diggante ak Serigne Touba te ñooñu seeni kuutaay nekk fi te ñooñu seeni kuutaay nekk fi ñu war a wax ci seen tur ñu war a wax ci seen ay tur kon danañ ñaan nit ñi kon danañu ñaan nit ñi surtout ñi bokk ci famille bi surtout ñi nga xamante ne ñoo bokk ci famille bi doo def lu toll nii ba yeggal boo defee lu toll nii ba yeggal wëlbati ko di ko yàq wër ba di ko di ko yàq kon sëriñ bi nee na nee na sëriñ bi nee na moom Baye Alaaji Mamadou Bamba Ndiaye Jaaji Baye Amadou Bamba Ndiaye Jaaji mooy sëriñ bu mag bi tey jii moo toog jataayu mag ñi nee na tey jii moo fi toog jataayu mag ñi jox ñu ndigalit nee na jox nu ndigalit ngir ñu wax ci turam nee na ngir ñu wax ci turam ginnaaw bi nga xamee ni nee na gannaaw bi nga xamante ni wax nañu la mu bëgg nu wax ko wax nanu li nga xamante ni moom la bëgg ñu jotale ko mbooloo mi te fa tabaarakàlla mu dàq ñu koo wax dafa tabarakallahu mu dàq nu koo wax waaye won ñu aw yoon dong waaye ne wan nu aw yoon dong moo tax muy jëm sama jëmm ji tuuti ji moo tax mu jël jëmmam ju tuuti ji te ñàkk solo lool te ñàkk solo lool di ko waxloo di ko waxloo ci mbooloo mi ci mbooloo mi waaye nag nee na waaye nag yal nañu yàlla jàppale yal nañu yàlla jàppale ba ni mu ko bëggee ba moom ni mu ko bëggee ñu jotale ko ne ñu jotale ko ni nee na mi ngi nuyu ñëpp nee na mi ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bi nee na ci bis bi ndax kat bis bii nee na bis bii kiñ koy defal kun koy defal ci misaal ci misaal nit dana jàng alxuraan nee na nit dana jàng alxuraan mën a pelamtu baqara ba naasi mën a pelamtu baqara ba naasi waane loolu waaye loolu jële nit ñi ci baqara jële nit ñi ci baqara indi leen ci naasi indi leen ci naasi da koo gën da koo gën loolu mooy lan loolu mooy lan jële nit ci nage jële nit ci nage indi ko ci nit indi ko ci nit loolu rek a tax yonent bi feeñoon nee na loolu moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam feeñ Serigne Touba it nee na Serigne Touba it ak loom gii loom gii nga xam ne ñoo ko topp ñu xam ne ñoo ko topp mu jële leen ci baqara mu jële leen ci baqare indi leen ci naasi indi leen ci naasi moo ko tax doon gaañ moo ko toon dox dox gaañi moo doon tax muy sonn boppam moo taxoon muy soññ boppam ci Serigne Touba kat nee na te Serigne Touba dañ naan lu ne jaral na ko bakkanam ci yàlla nee na lu ne jalal naka bakkanam ci yàlla waande moom nee na waaye moom yàlla da koo gënal bakkanam yàlla daf koo gënal bakkanam ndax amul fenn foo xam ne nii nee ndax amul fenn foo xamante ni nii bakkan mën na faa loru bakkan mën na faa loru ci kaw kuy jaamu yàlla ci kaw kuy jaamu yàlla ba tax mu ragal ba tax mu ragal ba mu naan cëpp ci géej gi ba mu naan cëpp ci géej gi lal fa der ba lal ba der ba déegu tooy xepp la nee na deer gu tooy xepp la déegu tooy xepp la dee gu tooy xepp la te kenn ku ne xam na ni kenn képp ci ñun ku ne xam nga ni ab teen rek boo ci tàbbee ab teen ku ci tàbbi ñuy yuuxu ngay yuuxu dañoo defee da ngaa faatu dañuy yaakaar ne da nga faatu waxumaak nag waxumaak nag ndox wër la fépp ndox wër la fépp nga jël sa der sànni ci biir nga jël sa der sànni ci kaw wàcc ci kaw der bi wàcc ci kaw der bi naan allahu akbar naan allahu akbar xamoo ni kooku ragaloo dee nee na xam nga ni kooku ragalul dee yàlla da laa gënal sa bakkan yàlla da laa gënal sa bakkan loolu moo tax mbas mii nee na mbas mii Serigne Touba Serigne Touba yàlla da koo layal yàlla da koo layal ndax ñun ñiy masku yëpp kat nee na ñun ñii nga xam ne ñoo ngee masku ñëpp de ragal a wopp rek ragal a wopp rek ngir ragal a dee ngir ragal a dee waaye moom day ndaaye moom day ragalul woon dee ragalul woon dee lu tax lu tax dafa xam fa mu jëm dafa xam fa mu jëm xam ni ka muy jaamu xam ni ka muy jaamu moo bind dund moo bind dund moo bind dee moo bind dee moo ko teg li mu nekkee moo ko teg li mu nekkee mu nangu ko mu nangu ko te du ko seetaan te mukk du ko seetaan mukk dara di ko lor dara di ko lor kon sëriñ bi nee na kon sëriñ bi nee na foofu lay tàmbalee foofu lay
rakkam ju baax ji dend ak moom. rakkam ju baax ji dend ak moom. ak suñuy mag. ak suñuy mag. di sëriñ Lax Baabu Ndiaye. di Lax Baabu Ndiaye. ak Cheikh Baba Ndiaye. ak Cheikh Baba Ndiaye. ñi nga xam ne tey jii. ñi nga xamante ni tey jii. ñoo mag ci li nga xam ne nii moo bàyyikoo ci sëriñ Baba Kumba. ñoo mag ci li nga xamante ni ñoo bàyyikoo ci Cheikh Baba Kumba. ci sëriñ Baba. nee na te sëriñ Baba. ba muy bàyyi lépp. ba muy bàyyi lépp. dëgmal sëriñ Touba. dërmal sëriñ Touba. lu mel nii rek moo taxoon. nee na lu mel nii rek moo taxoon. ngir sawe ay bokkam rek. ngir sawe ay bokkam rek. ndax que Serigne Touba. nee na ka Serigne Touba. Cheikh Abdoulaye mu baax mi dafa wax ni. Cheikh Abdoulaye mu baax mi dafa wax ni. moom day. moom day. dégg na Serigne Touba naan. dégg na Serigne Touba di wax ni. adxaltu nafsi. adxaltu nafsi. wa jami ahli. wa jami ahli. fi jaybi afdal wara. fi jaybi afdal wara. zil fadli. zil fadli. zil fadli. nee na moom day Serigne Touba. nee na moom day Serigne Touba. moom mbooloom. moom mbooloom. ku dugg àjjana. ku dugg àjjana. da nga leen fa fekk. da nga leen fa fekk. na nga leen fay fekke mooy. na nga leen fay fekke mooy. dana fekk ñoom moom ak mbooloom ñu dugg ci poos gën gi bindeef. nee na dana fekk moom Serigne Touba ak mbooloom ñu dugg ci poosu gën gi bindeef. te buy dugg àjjana. te buy dugg àjjana. moo poos baay ànd. moo poos baay ànd. sëñ Abdoulaye ni man. sëñ Abdoulaye ni moom. man daal loolu yëpp xooluma ko. nee na moom lépp xoolu ko. xam nga lu ma xoola. nee na li mu xool day. fu sëñ Touba ne rek naa fa ne. fu sëñ Touba nekk rek naa fa nekk. te dafa am sama benn xarit. nee na am na benn xaritam. baayam da ko yóbbu ci sëñ Abdoulaye. baayam daf ko yóbbu ci sëñ Abdoulaye. ni ko Mbàkke sama doom ji dama koo gërëm. ndika Mbàkke sama doom ji dama koo gërëm. gërëm goo xam ni. gërëm goo xamante ni. foor na lool ci man. foor. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar